ok bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki daara ji tey ñu ñëwaat ci beneen jalsa ci waajal màggal gi tey nag ñu war a dalal Cheikh Aboubacrine Pouye nekk koo xam ne nag day faral di def ay waxtaan ci plateau yu fasantikoo ci biir Sénégal di waxtaan ci ay jotaay yu bari lu aju ci wàllu màggal gi nekk it waxtaankatu diine di faral di def ay conférence waaye it ay nit di sàkku ci moom ay waxtaan muy déplacé di dem di leen ko defal nekk it kilifa ca gox ba mu nekk it koo xam ne gaa yu bari ca koñ booba dañu dellu ci moom kon incha allah Cheikh Aboubacrine boobu lañ fas yéenee dalal tey ñu ñëw ci beneen jotaay boo xam ne mooy programme bi groupe bi tëral fii ba fukki fan ak juróom-ñett ci weer bi ñu nekk tey nag ñu war a waxtaanee wàllu wirda bi nga xam ne tariqa murid am nag wirda maxuus wirda boobu fan la jógee naka lañ koy defee ndax ku tëbee sa làng ga rek am nga ci ndigal wala ndax balaa nga ci am ndigal da ngaa xaw a dee ñan ñoo ko sañ a joxe kan moo ko sañ a jël ku ko jël noo koy defee yan mbir la wirda bi laaj wirda bi ci boppam lan mooy cosaanam naka la mën a indil njëriñ ci ki koy def lii ma wax ak li ma waxul mooy yi nga xam ne Cheikh Aboubacrine dina ko faram-fàcce ci biir waxtaan bi su ngeen ko toppee yal na yàlla jéggal ñu jéggal leen barakallahu fiikum kon cheikh bi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد براهي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وقال أيضا ألا بذكر الله تطمئن القلوب وقال أيضا في محكم تنزيله في سورة البقرة فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون bokki maa ngi leen di nuyu leen ziyaara leen balaq te ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñu ne ci groupe bii di waxul jaa al xaqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa maa ngi leen di ziyaar baax seen mbokkum dongo la fa tabarakallahu Serigne Babacar Pouye di àddoo fii ci tubaatul fa tabarakallahu alaxa Jibril ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu ziyaar di ko teg ci yow ak Babacar Diallo fa tabarakallahu di nuyu suñu bokki bopp yi fi nekk Cheikh Souleymane Badiane suñu Habib Ndiaye fa tabarakallahu Haj Maodo Faye 2STV ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem ulama yi nekk ci biir fa tabarakallahu suñu sëriñ daara yi fa tabarakallahu ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziar di ziar sama xaritu bopp yi ñaari pafal yi fa tabarakallahu borom xalil fa tabarakallahu moom tam ñu ngi koy ziar baax di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiix defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne waxtaan bi ni ñu koy waxtaanee fii incha allah jombut am na ay plateau yu ñu war a def Touba TV ak TFM incha allahu taala jombut des na ko fa jàllale comme ni ko al akh Jibril waxee ci xamle incha allahu taala su ko defee dañuy dal ñëw rek mu baax solo tan ci waxtaan bi incha allahu taala ñu ñëw ak yéen ci mawdo bu am solo bi nga xam ne mooy al wirdul maxuuz min allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
sëñ Jibril ni nga defee tartib ci masala yëpp fa tabarakallahu dafa mel ni rek li ma war a waxtaane da nga koo liir fa tabarakallahu macha allah waaye nag noonu la aywa su ko defee mbokk yi fi ñuy tàmbalee rek ci wërdul mahfuz mooy wërdi gi nga xam ne moom la yàlla suñ borom jox suñu jàmbaar jooju nga xam ne mooy jàmbaari lislaam de Serigne Touba Cheikhul Khadim radiallahu anhu ñëw na ci ñaari yoon wàcc na ama baksas wàcc na ama aksasin waaye wàcc na ama baksasin ama aksasin mooy ama shahidna bil karam fa tabarakallahu ci ramadan wàccaat ne ci ama baksasin ci weeru mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nag mu nga amee ci Mauritanie fa tabarakallahu suñ borom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekk Serigne Touba jox ko yaxzatan laa manaaman maanaam ci loo xam ne du ay nelaw am nay sart am na yëpp yu ci aju loolu mooy nekkoon dëgg-dëgg waxtaan wi waaye balaa ñu ñëw foofu nag des na ñëw ci zikr ak wërdi ak li nga xam ne mooy différencier ak nan lañu Serigne Touba xamale ne lan mooy zikr ci Masaalikul Jinaan sëñ Touba radiyallahu anhu dafa wax ne bi muy defal taarif ci wërdi dafa wax ne wa haddahu inda zawil ifaada sayun murattabun min al ibada dafa wax ne bu demee ci Masaalikul Jinaan ni ngi fekk wax jooju dafa wax ne wërdi daal zikr daal mooy loo xam ne lu am njëriñ lay doon mu nekk loo xam ne lu nuy toftale la mu bokk ci ak jaamu yàlla maanaam du nekk loo xam ne da nga koy def tey suba nga bàyyi ko gannaaw suba nga def ko gannaaw suba nga bàyyiwaat ko day nekk mbir moo xam ne rek da nga koy toftale fa tabarakallahu comme nit yàlla yi niñ ko amee tarixa yi niñ ko amee tarixa boo jël rek tarixa xaadiriya sazaliya al tijaniya al muridiya naqsabandiya fu arrafaa'i xeeti tarixa yëpp fa tabarakallahu am nañu ay seen xeet ci wërdi waaye loolu it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da caa indi ak tollare ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu wërdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa intama ila jilaan aw intama li ahmad tijaan aw li siwahuma min al aqtab is kulluhum qatan ala sawaabi kon gis nga moom fa tabarakallahu noonu mu doxalee doonte kon am na ay kilifa yoo xam ne fa tabarakallahu doxalewul noonu ndax yoon yi jëm ci yàlla fa tabarakallahu toll na ni noxu mbindeef yi Sëriñ Sàmba yi daanaka wax lu bari fa tabarakallahu te yër nit yi tasawuf yi itam seen wax yi da nga gis ne am na ci ñoo xam ne tollara leen jàpp na rek yoon wanu jaar moo di aw yoon ku jaar coon woowu fa nga jaar baaxul wurul waaye am na ñoo xam ne daal tollara leen xam ne yàlla moom dafa yaatu moo tax fu waaye bëgg a jaar dem ci yàlla rek bu fekkee jaar nga ca yoon woo te sàmmanteeg sart yi mën nga àgg ci xadratu ilaahi wa te boo àggee ci yàlla làq ngërëmal yàlla moo tax kon wërdi mooy wërdi mooy zikr mooy nekk loo xam ne rek lu am njëriñ lay doon mu nekk loo xam ne borom nit ki koy jëf da koy toftale wutal ndey am ay waxtu waaye mu nekk loo xam ne itam lu méngoo ak jaamu yàlla lay doon am na ñoo xam ne nag danañ beru ci ay ruq di wërdi yeneen xeeti yoo xamante ni du turu yàlla fa tabarakallahu waaye am na lu leen di jural fa tabarakallahu bu ñëwee nag ci ahmaytu zikr wal wërdi bi ma foofu ak si mooy dëgg wërdi ak zikr mooy lan lu ma tabaay xel la te suñu borom indi nañu ci ay addila ak ay ñaaxaate ak yejji ci nit jullit ñi ñu góorgóorlu ci baax a baax ndax bu ñu demee ci suuratul ahzaab suñu borom subhaanahu wa taala wax ni yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kathira yéen ñi gëm na ngeen góorgóorlu ci fàttale ko yàlla ci ak tudd lu baree bari kenn ku ne nag ak nam koy defee wala anam ba nga koy defee kon daakana mën nañ ne maanaam zikar farata la joo xam ne borom subhaanahu wa taala moo ko sant jullit bi gëm waaw boo demee ci alxurtubi indi na ci lu yaatoo ci aaya boobu indi na ci lu baree bari ci leeral nit ki na ana na war a fàttali ko yàlla waaye nekkete bokk yi fàttali ko yàlla bokk na ci liy indi tumaninatul qalb mooy nit ki bu ko dee def day dem ba am xelam day dal ruuxam day dal ay cëram day dal aussi itam day nekk koo xam ne
naqiyun min az-zunub ku set wicc ci ay bàkkaar la waaye ku set wicc lay doon tam ci ay tilim tilim ndax dafa am ay sars bokk na ca laab gaa ki ci aju te saa sooy jëfandikoo turu yàlla rek di laab di sangook yooyu de ni muy setale sa yaram ci zahir noonu lay setale sa xol bi ci ay adnaas yoo xamante ni rubama mu bàyyi ko ci ay bakkaar wala mu bàyyi ko ci ay xaflaat wala yeneen ak yeneen moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne ci suuratu raadi ala bi dikrillah tatmainul xulub dëgg-dëgg daal dikkar turu yàlla mooy waral nit ki am xol bu dal ab xol nag bu dalee dana mën a xalaat ci mbiri suñu borom yi dana mën a wéetal suñu borom dana mën a jaamu yàlla tey dana tax mu am dëgg-dëgg ngëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax itam ci suuratu baqara ne fazkuruni azkurkum dee leen ma fàttaliku man yàlla ma leen di fàttaliku ci tënk rek mu teg ci ne su boobaa nag fàttaliku gi ngay fàttaliku yàlla yëmul rek ci wër di waaye julli yi ca la bokk naafile yi ca la bokk jël sa alal saraxe ko ci yoonu yàlla ca la bokk maandu ci bés boo gisaloo lu sa yoon newut nga bañ caa dugg waaye itam sàmm ci waxtu wu la yàlla wala seytaane bu la mënee ci lu xaraam nga am occasion def lu xaraam nga sàmm nga fàttaliku yàlla ba sàmm ca loola bañ kaa def ca la wax gis ngeen xissatu samar xamdi yu boobu ñëw ci tanqixul xawli wala ñuy ko tuddee taftilul xawli ci ndaw sos nga xam ne daan jaay boppam ban weetee ba desul moom mu war a may ak moom yàlla waaye mu fàttaliku yàlla ba yàlla dimbali ko ca kon nekkul ne fàttaliku yàlla bokk yi daal aju rek ci wér di déedéet waaw léegi nag jullit bu fekkee dem na ba toll ci maqaama boobu su boobaa nag day sant ndax ku fàttaliku ba yàlla dimbali la ci fàttaliku gu yàlla fàttaliku la jox lay xéewal nga sant waaw su boobaa nag mu ne su boobaa nag bu ginnaaw boo fàttaliku yàlla ba yàlla fàttaliku la suñu borom nekkoon su boobaa nag waskuru lii wala takfurun na ngeen ma sant nag ci xéewal yooyu ma leen defal waaye bu leen weddi waaw na ngeen sant yàlla ci xéewal yooyu waaye bu leen weddi gis nga sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mos ta fàtte boroomam bi mu nekkee ci géej gi ba ni mu del siwaat nattu yi li muy diis waaye waxtu wu nekk rek muy fàttaliku boroomam yàlla di ko fàttaliku di ko dimbali ci yu bari ba mu ñëwee nag ba toog ba xam ne nattu yi jeex ne xéewali wàcc na commencé na saawaan baawaan en 1922 fa tabarakallah mu woote màggalul Touba 1923 24 25 26 27 mooy ji boroomam kon sëñ Touba màggal na 7 ans juróom-ñaari at sëñ Touba màggal na ko fii ci Njaaréem dégg nga kon da doon fàttaliku yàlla di ko fàttaliku di ko tëbb ay xéewal ba xéewal yi bari ba nattu yi jeex mu sant yàlla weddiwul xéewali yàlla yi fa tabarakallahu suñ borom may ko lim ko may te wax na ne bul di lekk xéewali yàlla yi ba pare di ko ci may fa tabarakallahu bokk yi laaya ji rek war naa tax ku dib jullit rek nga bàyyee xel xam ne tudd turu yàlla amul maxal buñ koy wuutal boo xam ne nit ki bu ca tolluwut rek wata tudd yàlla nit ki mën ne tudd yàlla mu xam la mu dafa taxaw wala dafa toog wala dafa wettu dégg nga te di ko sellal loolu dana la may nga am ak teewlu ci borom bi subhaanahu wa taala mbindee fa mi bindi lu mel ni asamaan ak suuf fa tabarakallahu suñ borom subhaanahu wa taala wax na ci suuratu Ali Imran ci aaya 1juróom-ñeent fukk alladina yaskuruuna allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi su boobaa nag nit ki bu ci defee itibaar dëgg lam cay teg rek mooy rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka fa xinna adaba annar allahu akbar waaw loolu la koy may nit ki rek mooy mu saxoo turu yàlla bu xam dafa ne ci wérdi wala benn turu yàlla bu mën di jël dana ko may muy xalaat ci mbindee fi yàlla yi la borom téere ba waxoon ne na ngeen xalaat ci mbindee fi yàlla yi waaye bu leen xalaat ala maiyat zatihi tafakkaru fi maxluqaat wala tatafakkaru ala maiyat zatihi dégg nga bokk yi ko xool asamaan ak ni ko yàlla bindeek li ci aju suuf seeg noonu ak li ciy xew yépp na nga xam ne yàlla bindut lii rek mu nekk ngir ak neen waaw fa tabarakallahu loolu nag bokk na ci nit ki balaa mu koy def mu am tumaaninatul xalb te loolu mënu ko amee ci lu dul zikar turu borom bi subhanahu wa taala te boo xoolee xeeti wér yi yëpp
bokk na ci yi nga xamante ni dana ko jural nit ki muy loolu. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu wax na ci ay manzumaatam yu bari ne di xamal ne nit ki wér di day laabal xolam, daf koy jox ay leer, daf koy jégaloo borom bi subhaanahu wa taala, daf koy jox itam ay njëriñ yu bare ci lu gaaw, waaye itam daf koy suturaal ci àdduna ak alaaxira wér di tur yàlla. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne waalam bi anna turuqa tathiri kathiratun inda zawi tanwiri aqrabu a nafan tariqu dikri bi suratin yuzilu kulla sitri. waaw fala itam waxoon na ci masalikul jinaan ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yusir. maanaam bari looy tudd tur yàlla di ko jaamu. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na moo gën lépp loo xam ne nit ki daf koy nekk di ko bari tudd tur yàlla moo ko gën. waaw mu soññewaat itam ne wa in aqastal wirda faltu bajjil umuruhu gayral mazayatanan. ne na bu fekkente ni yàlla dim na la ba nga jël wérdi gi na nga góorgóorlu nag bu baax te di ko màggal. noo koy màggalee mooy ngay sàmm ante muraatul adab ma suruti siha wa suruti siha nga surutul kamal ngay sàmm ante teggi ni wérdi gi di sàmm ante itam ak sart yi nga xam ne mooy tax mu wér, waaye di sàmmante itam ak sart yi nga xam ne mooy tax ñu ne la wérdi gi mat na. moo tax Sëriñ Tuubaa ne bu fekkee ne jël nga wérdi gi na nga ko màggal bu baax a baax. soo ko defee da nga am ay may yu bare yoo xam ne dana bàyyi ko ci borom subhaanahu wa taala jëm si ci aji jëfandikoo ñi. moo tax mu waat ne man lam yudim shay'an min al awraadi mudayya al waxti ala tamaadi. man lam yudim shay'an min al awraadi mudayya al waxti ala tamaadi. nee na nag yow mi nga xam ne da ngaa sàggan lool ba saxoo benn wérdi, maanaam boo ko jëmale ci boppam, même boo bokk ci tarixa murit ak tarixa boo mën a bokk, mooy même boo bokk ci tarixa kuréel boo mën a bokk, war nga am loo jëfandikoo ci fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala ndax farata la, ndax suñu borom moo ko digle ci alxuraan. moo tax mu nekk koo xam ne yàlla di nga sàggan ba jëfandikoo benn xeetu wérdi, donte kon laa ilaha illallah wala istixfar la 1947 wala 57 wala lim yi ko baaxoo jëfandikoo muy dam-damu nag ca aju, saxoo benn wérdi ni ngeen ne Sëriñ Tuubaa nee na yow day na nga xam ne ku sànq ak waxtu nga. maanaam waxtu yi yaa ngi koy sànq muy romb di wéy. waaw ndax lépp loo mën di def di ko bari tudd tur yàlla daf koo gën. te yawmal xiyaama itam Sëriñ Tuubaa nee na bés bu yàlla di fay nit ñi moom yàlla du ko fay dara ndax liggéeyul woon dara. ku liggéeyul nag mënoo fay ku bokk yi. sëriñ bi itam dénkaane woon na ci ay téeréem fa tabarakallahu mel ni maxaalixu niiraan ak yeneen téere yu bari di dénkaane yow mi jàpp wérdi di ko wérdi na nga sàmmanteeg yi nag bokkut sax ak sart ya nga xam ne moo nekk fale ca ci wérdi maquus, waaye wérdi gu mën di doon rek nga di ko jëfandikoo mu xam xaadir la wala tijaan la wala saazali la wala murit la wala beneen ak beneen, na nga saxoo di jàng alquran, waaye na nga saxoo di dundal sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayril bariyati min baakin wa mubtasim sayyidi kulli aqrabin wa ajamin. waaye na nga saxoo itam fexe bàyyi lépp loo xam ne bànneex la bu la lewut. waaw bànneex bu la lewul foo ko fekk na nga ko bàyyi, même bu dee bànneex boo xam ne lew na la sax na nga ca yemamaayu bañ caa xóotal ak ci lu mu mën doon. dégg nga wa kazalika itam na nga bàyyi bidaa. waaw lépp loo xam ne bidaa la boo xam ne du bidaa bu rafet, mel ni aaday maam yaak yi ca aju, mel ni séeréer saak seen aada ya, tukkulóor yaak pël ya, joolaa yaak seen aada yu bon ya, yooyu na nga ko bàyyi. waaw moo bi ci topp mooy fu waxtu woo gisee sëriñ bu ragal yàlla na nga ko màggal. waaw sëriñ boo xam ne sax danga naan njort nga ci moom ak ragal yàlla na nga ko màggal. na nga koy njort nag mooy ci ay jëfam ak waxam rek, waaye bul jàppoo wérdi rek aji say mbagg, guux say lex di xëcc sa kurus, guddal sa kaala, wàcce sa koppati tak say veer, jàpp ne yow ak nga ci yàlla te xam ne yow ak woo ci yàlla. ndax
ku la jëkk daloo ëpp lay sagar wa kazalika itam na ngay uutal doomu aadama yi ngant waaw bi ci topp itam mooy na nga saxoo wérdi ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala wérdi gi na nga ko saxoo ngir jëmmi yàlla waaye bul ko def ngir lenn doonte kon sax am nga muqaddam bu la ko jox wala am nga sëriñ bu la ko jox bul ko def ngir moom bul ko def ngir Sëriñ Tuuba bul ko def ngir Sidi Hadji Malick bul ko def ngir Cheikhuna Tidiane bul ko def ngir Cheikh Abdou Khadir Jilaani def ko ngir jëmmi yàlla waaw bul ko def ngir alal bul ko def ngir dara wérdi rek te yàlla tax moo tax mu wax ne yan ci tam mooy awaluha talaazumul kitaab na nga saxoo téere alquran karim loo ci mën nga di ko jàng waaw bul nekk di gaddaay alquran mukk waaw ndax gaddaay alquran baaxut am na yu tax nag nit ki gàddaay ko moom la suñ ci baawoyen cazan bun wa kibrun israun ala laibin xubba ni du ictimadun li xaliqaat yooyu bu nekkee ci yow doo jàng alquran dégg nga ñaareel bu mooy wa sunnatil muxtaari si zi sawaabi na nga nekk nit koo xam ne itam da ngay góorgóorlu di topp sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bi ci topp mooy wa tarkul ahwaa yi na nga bàyyi itam xeeti bànneex ya nga xam ne daf laa lewut te mu yomb la nga am ko na nga ko bàyyi na nga ko moytu na nga ko bàyyi itlaqan bu fekkee itam daf laa lew waaye bul ca bari ndax gis nga fële Sëriñ Tuubaa waxoon ne fa ay suma barasat layla bi bahjatiha anha tawalaw ilal mawla bi taati benn ci la bokk yan saw ne layla wa soda fi xiyaamihim mustanisina bi askaarin wa ayaati kon gis nga feneen fee itam nga wax ne kaanu yahuduuna tarakal wirda maa shibahin min al xalaali min asbaabil musibaati allahu akbar yëpp boo demee ci xoqal bu kaaw alaa di nga ko ci fekk waaw saa waxtu woo xam ne seen jongomay lay ñeneen bëri jëm ci ñoom waaw kaano yahuduuna tarakal wirda maa shibahin min al xalaali min asbaabil musibaati bu naan lekk sax ngir wala wérdi dañuy lekk tuuti waaye doo lekk ba suur lekk ñaari pooci ginaar ak laafiya ak dënn ba doog a toog na ngay wér déedéet Sëriñ Tuubaa na min asbaabi musibaati waaw kaana yahuduuna tarkal wirda maa shibahin gis nga min al xalaali ba pare teg ca min asbaabil musibaati waaw nga gisaat fee mu ne fa ay suma barasat layla bi bahjatiha anha tawalaw ilal mawla bi taati waxtu woo xamante ni seen jongo may ne leen bëri jëm si ci ñoom nit yàlla yi fa tabarakallah ñu xool ñu naxantee ba jël seen kurus dem toog waaw wéttile ko borom bi subhanahu wa taala waaw guddi nag dafa yàgg lii jox ko yàlla lii jox ko soxna si lii nga jox ko sa bopp nga noppalu ko waaw kaanoo yaxu beneen bi waaw fa tabarakallah ñett yi bàyyit yooyu yëpp kon mat naa bàyyi xel gis nga yii yu la lew la waaye gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu la ko tegale étape par étape sax xam ne bu mu nekk loo xamante ni da nga koy xuus ba mu jeex tàkk waaw ba moo tax mu ne watarkul ahwaay waaye bi ci topp itam watarkul bidaa na nga nekk koo xam ne da ngay bay bidaa bi ci topp itam mooy na nga watarkul bidaa na nga nekk nit koo xam ne da ngay bay bidaa ndax bidaa baaxul bidaa zulmaan yi la rawatina aada yi nga xamante ni ay aaday nit ñi la soo demee joolaay ak seeni aada la ñu ca aada yi mën naa am lislaam nangu ko kon bu fekkee da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa sax ci wér di bàyyi la aada ya bu dee aaday séeréer kazalika aaday pël ya tukulóor ya bambara ya joolaa ya xam naa séeréer sax seen aada moom tubaarkal la waaye ñeneen ñi moom seen aada moom dafa xaw xorom lool waaw te am na ci aada yoo xam ne la muy àndal ak lañ koy booleel fa tabaarak wala yaasu billah lu xaraam la ci ab jullit mu di ko jëfandikoo moo tax mu ne wa tarkul ahwaa wa tarkul bidaa yi waaw mu teg ci ne kazaka tabjilu suyuqil xusay foo fekk sëriñ boo xam ne ragal na yàlla nekk sa kilifa na nga ko màggal na nga ko wormaal na nga ko jox cër waaw waaye rek bul aj say mbagg googulu jàpp daal yow kii li muy wér di moom ngay wér di kon ëpp la cër ci yàlla déedéet mbokk yi ku la jëkk daal loo ëpp lay sagar bi ci topp mu ne wa ru'yatul a'baari li kulli xalqin na nga nekk nit koo xam ne da ngay dawal nganti doomu aadama yi ba beneen bi mu jeexal nag mooy na idaamatul wirdi li wajhil xaqi na nga nekk nit koo xam ne da ngay saxoo wérdi ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala soo ko defee ngeen nit bokk yi ñàkk nga ndax nit amul fay yàlla rek mooy ki la mën a fay kon nag lépp looy def na nga ko def ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala soo ko defee su boobaa da nga yàlla dina la ci fay mbokk yi doonte kon laa ilaha illa allah ngay jëfandikoo na nga ko jëf ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala te xam ne même bu fekkee nekkoo ci benn wérdi sax jàppal ne laa ilaha illa allah doy na la sëkk yow nga di ko wérdi waaw ndax daara gënul ci yàlla te dafa boole naf yu de ba pare indi isbaat muy loo xam ne lu tawxiida la
waaw gars yi nag fa tabarakallahu am na yeneen yu ñu cay génne yoo xam ne du waxi groupe. Seydina Ali radiallahu anhu dafa wax ne li gën ci li nit ki di wax mooy laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Seydina Ali ne ko lin ma jox li ci gën ak mboolem yonent yi fi jiitu woon mooy baatub laa ilaha illallahu. daal di wax Seydina Ali ne ko wallahi bu nu peese woon baatub laa ilaha illallah diisaayam teg ko ci sama loxo sama mbaggum ndijoor mi, jël asamaan ak suuf diisaayam teg ko ci sama loxo sama mbaggum càmmoñ mi, su boobaa mu ne baatub laa ilaha illallah su boobaa la rajaat as-samawati wal ard. waaw kon baatub laa ilaha illallah diisaayam dana wat juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak ne seen diggante bokk yi. te fa tabarakallahu gis ngeen ne wérdi yi ni ci jot a gis te xool ko wérdi yu bari fa tabarakallahu boo demee leen ki fekk baatub laa ilaha illallah. fa tabarakallahu bokk yi boo leen demee ci benn téere bu ñuy wax bu xiyatu mustafid nag indi na ci ay nit yàlla yoo xam ne yu bari yoo xam ne daaneen jëfandikoo wérdi, lu mel ni Abdul Wahab as-Saarani, lu mel ni Abul Hamid al-Khazali, lu mel ni abil Hasan az-Zazali, lu mel ni Abu Bakar ibn al-Arabi, lu mel ni Abdou Salaam. fa tabarakallahu ñoo ñëpp ay kilifa lañ yoo xam ne bokk nañ ci ñi daan jëfandikoo wérdi. fa tabarakallahu lu mel ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani, ba ci ñinu mu xam fii ci réew mi di Sénégal Cheikh Omar Fouti Tall, yooyu boo demee ci yenn téere yi indi nañ ci ay jàngat yu bari. loola itam mën nañ ne moo topp nit yàlla yi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga fa tabarakallahu loolu it bokk yi mën naan ni moo nekk yoon mi nga xam ne yoonu tasawuf la. nit ñu bari ñu woo tasawuf di dund tasawuf, ñi ci am tarixa ñi ci amul ay tarixa yëpp ñu ci bari jaan ci wérdi yooyu. fa tabarakallahu ku mel ni jëmmi Sëriñ Tuubaa itam noonu la dundee wérdi. fa tabarakallahu moom nag wérdi gi mu njëkk a jël nga xam ne mooy nekk ak njël beenam ci wérdi mu ngi ko jëlee ci sëñ Maam Mor Anta Sali. loolu Samba Tukulóor Ka bokk na ci ñi ko seede. wérdi yu njëkk a jël itam mooy wérdu xaadiriya. yàgg na ci lool nag ndax yàgg na ci, def na ci diir boo xam ne diir bu gudd la, lu mu gàtt gàtt mot na fukki at ak ñaar. ndax li waral loolu gannaaw si gi jël na as-Saazaliya, gannaaw si gi itam jël na at-Tijaaniya. waaye jël yim jël wérdu yooyu taxul woon mu bàyyi wérdu xaadiriya. yooyu yëpp da leen a boole woon, daana toog ci benn jotaay di ko def. loolu dinañ ci àgg si kanam. jëfandikoo na ko lu yàgg, lu toll ci at yu bari, ba yàlla dogal sëñ Maam Mor Anta Sali noppalu. bi sëñ Maam Mor Anta Sali noppaloo itam am 1300 ci hijriya ci la commencé nag di tawaaf, di def al muqaamara yooyu, bàyyi ko ci dëkk dem ci dëkk, dégg nga, ci sëriñ ci nga xam ne ijaazal nañ leen, wala sëriñ ci nga xam ne mooy ay muqaddam lañ ci tariqatu xaadiriya di leen ziyaare. ba loolu ci la jëkk a demee Mauritanie. ci diggante boobu daanaka mu ngi toll ci 4 at gannaaw bi waajuram noppaloo. mu ne Mauritanie foofu la yeesale, moom Sëriñ Tuubaa foofu la yeesale werdi wi ci a Cheikh Seydi Baba ibnu Seydi Muhammad ibnu Cheikh Seydi al Kabir. fa tabarakallahu yeesal ko di ko jëfandikoo foofa itam wax na ne sax na fa juróom-ñaari weer ci diggante boobu, wala juróom-ñeenti weer. diggante boobu nag mboolem kilifa gun askanale ci tariqatu xaadiriya, mu xam dañ la ijaazal wala muqaddam nga ci, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dem na ziyaare la ci diggante Mauritanie, jaar ci Fuuta, jaar ci àllubri saa tool bi, dem Golléré, ci réew mi fu ne rek kun daan askanale ci tariqatu xaadiriya Sëriñ Tuubaa ziyaar na ci. loolu nag moo ko mayoon sax mu dem ba
taalif benn xasida boo xam ne da am na tuuti rek loo xam ne naa ko ci ni muy as silsilatul xaadiriya taalif na ci wax ci lu baree bari ñaanal ña nga xam ne ñoo ko ca daan dimbali. gannaaw si gi nag ci gannaaw bi loolu amee ca la jël wérdu gi nga xam ne mooy wérdu asazaliyatu waaw wérdu gi nga xam ne mooy wérdu asazaliyatu Sëñ Tuubaa radiyallaahu mu ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Cheikh Baba Wuldu Hamdi ci moom la ko jëlee waaye bi mu ko jëlee itam dafa idaafa wérdu googu ci wérdu xaadiriya waaw ndax kollere gi nga xam ne amaan na ko ak ñoom xamante ñoom ba taalifal leen ak xasida tabaarakallaahu loolu mi ngi am ci 1309 hijriya junni at ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent at moom it ci la gàddaaye ci la delluwaat ci Cheikh Sidi Baba ñaareel yoon fa tabaarakallaahu ci at moomu ci la jël wérdu bi nga xam ne mooy wéru at tijaaniya waaw ci 1309 boobu xoolal 1300 bi suñu morante sale diggante bi après ñeenti at ci la dem ci Sidi Baba mu jox ko fa tabaarakallaahu yeesalaat xaadire gi mu yoroon gannaaw si gi mu jël asazaliyatu gannaaw si gi mu jëlaat ak tijaaniyatu nga xam ne diggante bi lu mu gàtt mat na juróom-ñaari at wérdi yëpp jël na ko ci sàmmanteeg wérdi yi liggéey ci itam na nga xam ne seeni borom noonu lañ ko bëggee woon daana toog ci benn jataay comme ni ma ko waxoon léegi rek sëñ bi radiyallaahu Sëñ Tuubaa ci farloom ak bëgg ak jaamu yàllaam ak xërgum ci xaroon daan na ko yóbbu ci benn jataay bu ci toogoon day wérdu alxaadiriya bu jeexalee mu teg ci wérdu asazaliya bu jeexalee mu teg ci wérdu atijaaniya jamono boobu nag nga xam ne moom mu ngi def loolu boobu jëlagul wérdu maquus ndax maa lay wax ba léegi ci 1309 kon boobu léegi agagoo ca ama Seydina Bil Karam agagoo ca ama Baksasin te wérdu yooyu ci la ko jot ndax daawul masa nangoo fi ci kóllëre ginnaaw bi mu nekkee ci diggante ñetti wérdu yooyu noonu daana toog ci benn jotaay ci góorgóorloom ci farloom ci jaamu yàlla ñetti wérdu yëpp mu def ko waaw tabaarakallaahu xasida gi ma leen wax nii mu ngi ko taalif 1310 mooy mu ngi tàmbalee ci yaqulu ahmadul xaqiru jidda ak tuubaawiyu alxaadiriyu wirda kon da nga gis ne ku tedd ki bi muy liggéey xasida gi tabaarakallaahu bokk na ci yim daan jëfandikoo muy werdu xaadir mu tàcce ne alhamdulillahi ala kawni alxadim li xadarati alxutbi almukarram alkarim li sayqina almusarraf aljaylaani musarraf alxaadir jaylaani la zaala inda allahi za ridwaani waaw fa tabaarakallaahu xasida gi gudd na nga xam ne mboolem kilifa yi nekkoon ci xaadir yi rek ni ma la ko waxee woon sëriñ bi dugal na leen ci xasida gi ci jamono jooja nga xam ne wax dëgg yàlla ci loolu la ko yàlla dimbali woon mu nekk ci te boobu it loolu moo fi nekkoon ndax moom walam ñëwagul woon waaw moo tax itam fa tabaarakallaahu mu jaar ci jaar boo xam ne nag jaar bu rafet la jaamu ci yàlla daan ko dëggal daan ko sellal waaye sàmmoo woon itam ak sart yi ak teggin ya nga xamante ni seen werdu yooyee loola la lamboo woon bi yàlla ko lañu nag ñu dem ba ak ci ama ay sachin muy 1311 ci hijriya taxalla an jamih la awraad allati kaana aqata an masaiq ci la bàyyi nag mboolem wérdu yi nga xam ne sëriñ bi jëloon na ko ci sëriñ si waaw ci ama ay sachin muy 1311 ci hijriya waaw taxalla an jamih al awraad allati kaana aqataha an al masaiqi waaw xam ne diggante boobu nag jàppul ci genn wér bi moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waaye boobu fekk na mel na ni fekk na yëf yi jege na am na lu koy xeeñ am na fu mu jëm te am na lu ko suñ borom di xamal te wérdu yi nga xam ne moom la jëloon bu ma ko doon misaal tey bu doon ay classe yi examen dama lay wax ne lam ca soxla woon am na ko ca waaw
maanaam ku ko mës a jël lu mu ci war a laq rek wala lu ci nit mës a laq rek yàlla dimbali na ko ci Serigne Touba ak melokaan bi ko yàlla binde woon mu làq ca loolee. waaw ba suñ borom nag am yoon wu mu ko waajal ngir war cee jaar mu jaar ci, waaye fekk na moom am na fu mu jëm ci la yàlla dogal nag mu bàyyi mboolem wér yooyu yëpp mu doyloo alxuraan di jàng alxuraan jël alxuraan jëf ko mu nekk ay wérdéem lu mu ci jàng rek yéene yool bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sax woon jàng alxuraan guddi ak bëccëg fa tabarakallahu comme ni ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan defe. moo tax mu dem ba bindal boppam ne kitaabuhul azizu saara wirda lii wa anni nafal ida tarda. nee na téere borom bi subhanahu wa taala bu sell bi mujj na nekk sama wérdi, te nag doyloo naa alxuraan ndax alxuraan diikat mën na maa feggal ay noon, mën na maa ñoddil njëriñ, daqal may coono. waaw comme na mu ko waxoon fële ca xasidam nga yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta xabla tabibi. waaw alxuraan moo nekkoon wéttalam, waaye nag loolu ci la ko suñ borom yéegale nag wax dëgg yàlla fa tabarakallahu ba mu dem bay jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaayante gu wër. moo tax mu demoon boo commencé di way ci alxuraan way yu bari wax ne kitaabun bihi narju min allahi rahmatan waaw wa narju bihi dunya wa oxra min alkarbi. diggante mag mu jël lépp dégg ko ci diggante mag rasulullahi, diggante yàlla ak rasulullahi ak alxuraan. moo tax mu dem ba wax ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul. waaw mboolem ku am xel rek kay xalaat wala nga xam ne rasulullahi rek mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, nga xam ne sës na rek ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. fu mu mas a jaar rek waaw jaar la, ba mu jàllee jàll na, waaye dem na ba àgg fa góor yàlla ya àgg tabarakallahu. yàlla suñ borom itam wan ko mbirum góor yàlla yi fi mu nekk. waaw moo tax mu dem tam ba mu demee ba sës ci rasulullahi mu wax ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul. ginnaaw si gi ca la bind ab téere di leeral diñ commencé bind bayit yi. am ñenn ci sëriñ si ak ñenn ci murit yi nga xam ne seen alliwa sori woon na lool ak yenn ci sëriñ si di ko laaj ndax dafa fecci kollëreem ga doxoon ak diggante sëriñ si jaaroon ba taalif leen ay xasida ngir daa jëbluwut ci ñoom wala dama nekkut ay sëriñ mu tontu leen ne leen inni lastu bi tilmidan lakum. waaw te it ñoom newuñu itam ay sëriñ yoo xamante ni ñoo may jàngal sama diggante ak sama borom. mu tekki ne wa xaraamun alayya an ataallaq bi ahadin ala wajhil ardi. xaraam na ci man Sëriñ Tuubaa may wekku ci kenn ci kaw suuf si ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. moom rek mooy sama jëwriñ. wax ji nag mën naa nekk wax joo xam ne wax ju xaw a rëy la, waaye newul ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom rek moo ko wax bokk yi. am na ay nit yàlla yu fi jaar yoo xam ne jaar nañ ci ay nit yàlla ñu sotti leen seen maye jaarale leen fan leen jaarale fa tabarakallahu ban ak ca tolluwaayu góor yàlla ya far jël seen bopp xam ne mënatunoo weeru ci kenn ku dut rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ba doon xoolee téere bi nga xam ne mooy Bughyatul Mustafid ci page 210 indi na ca 215 indi na ca wax ji ma leen di wax. As-Saarani radiyallahu anhu nettali na Seydi Ibrahima al Matbul radiyallahu anhu wax na ne am na juróom yoo xam ne ñoom ci seen jamono mujjun woon weeru ci kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ka ca jëkk mooy Seydi Ibrahima al Matbul, keneen ki mooy Cheikh Abul Madiana, ñetteel bi mooy Cheikh Abdurrahim alqanaawi, dégg nga ñeenteel bi mooy Cheikh Abul Mas'ud ibnu Abi Sa'iri, juróomeel ba mooy Cheikh Abul Hasan as-Sadali radiyallahu anhum. loolu Saaraani indi na ci ay leeral ne ñoom juróom ñii ci seen jamono kenn ku ci nekk dem nga ba wax ju mel nii nga xam ne moom la suñ Tuubaa wax mooy
amatun benn sëriñ amatun benn kilifa amatun kenn ku nuy weeru ci ginnaawam ku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax wax ji boo ko déggee ci Sëriñ Tuubaa rek ak kilifa yi ko fi jiitu mën naa dis yo waaye fekk na nit yàlla yi seeni nattukaay ñaareel nag foo xamante nii dootuñ gis ku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nit yàlla yi baree bare nag bokk yi jaar nañ ci jaaruwaay bi ak tolluwaay bi